Magie moo leen di may kooru biddéew. Maas moo doon dalal waa bureau ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma. Magie maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melukaan bu rafet ci anam wu sell ànd ak cafka épice bu neex. te ni mu dooree noonu la neexee. jërëjëf yaay. loolu du dara waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg. ak Magie jigéen bu ne bidéo la. yaay lekkal sa bopp. léegi moom tu as grandi de. Bidéo Bidéo wuy ma ñu toog waxtaan depuis démbale maa bëgg wax yow faale woo may ma. yow yaa gën a xam ne couple waxtaan moo ko yor. Germaine. Oui. kaay gaaw. jëlal ma maa am ko jaru balaa may tardé. bye bye. ciao. Bidéo yow laa lay woowee sànq ba léegi mënoo taxaw dem ba léegi may bëgg ko yow faale woo ma la nga may dawee nii. bàyyi sama loxo léegi waxal. Bidéo ay nit bu ñu nekkee il faut ñuy waxtaan yow yaa gën a xam ne relation communication moo ko yor doo taxaw nga wax ak man. fa nga naroon njëkkee. Bidéo par respect moo tax ma dem takk ñaareel mais sinon mënoon naa ko nekk fi di doxaan de gauche à droite. lii mooy respect lii. pare nga. dama bëgg ñu toog ñu waxtaan. mais Mimi est-ce que xel la tam toujours boo lekkee par rek bàyyi noonu assiette ci wàññi doo ko raxas. aji démb damaa lekk sama jub bi fees dell mais yow sama yaram bi taayal bi maa ngi jub léegi dama raxas ko ba mu set. ba nga yeewoo ba ko waroon a raxas. lan mooy sa problème. yow yaay sama problème parce que amoo xel mënuma nekk ci kër gi di raxas di togg boole ko yow boo lekkee ba pare tegal ma foofu assiette ma war koo raxas. yow li la naka di teguma la ko. yow heure bu maas ayee ci awam bi sa xol bi di dagg damaa bëgg na nga bàyyi ma. yow mii nekkati dangaa soxor ndeke yow li ñu nekk yëpp danga maa teg bët yow yaa iñaan man damaa yee guro te yow yee guro looloo la métti ndeke. yow dangaa fuy léegi changer attitude ndax yow bañ lay takk may gu njëkk manqué tax say waajur indi lu may ma ñëw may bu njëkk may bu dëkk ko gën pour maas rek képp kuy jigéen bëgg nga mu nekk sa biir. sauf man de bu doon ñaaralee te xam jëkkër kon man du ma jeegu. ndax yow dama laa ñeewut. madame Guèye la métti te pourtant nag madame boobu yàlla cam ci man mii la ko dogalee may madame Guèye désormais te mënuwu ci dara te nag wax ji nag dootul bëri gis nga fii caution bi sama loxo la jaar xam nga ma bu baax 15 jours laa la may yow yaay ki may abal. ay man damay bëgg a war na la nga fuy noonu yow dangaa muus sax yow dangaa fàtte ni kër gi danaan metti may lijjanti di fay kër gi fii laa naan déj ni guy fii laa naan déj ni oto ndiraan.
allo. mon bonheur suba ba tey dégguma la. waaw chérie maa ngi jégalu de sànq ba léegi dama nekkoon réunion nag wax xawoon jàpp trop. waaw yoo xam nga ne man su ma la déggulee du ma nekk tamit dama lay nam maa raw ça va. ah yow tamit tata ban góor moom mooy doxaan ba pare di la ko wax loolu amul fenn di man loolu yëpp yëguma ko woon tonton moom moo ñëw ba ci kër ga wax ma ko xaw ma si woon dara. waaw waxuma loolu wuy ma Mimi vraiment ma mënatuma dëkk ak moom. amatuñu intimité détails yi bëri na wax ji bëri na. oui exactement situation moom wax dëgg fa yàlla neexuma li xoolal dama lay ñaan nga may may quelques moments rek le temps xam rek ma la jënd benn appartement boo xamante ne fu mën dem dëkk. yow yaa ngi doon wax na ma fële yaatu na est-ce que xalaatoo tamit ma am foofu benn néeg ñun ñaan ñëpp on est mature duñu dëkkee duñu am problème. très bonne idée. li xoolal may ma quelques moments ma la jënd ay quelques problèmes rek ak vidéo rek incha allah après nga ñëw. loolu de dina ma neex moom. xamanteeg vidéo nag bëgg naa koo gis torop damaa meroon sax nag waaye soulagé nga ma fi mu ne nii. ok à plus. allez à tout à l'heure. kooku xaw ma ko te bëgguma ko sax xam maas nag bu mu dof doflu ba nee daf mu koy présenté waaw d'accord fàtte woon naa la wax sax sa caakri bi ak sa araw bi pare na dinaa la ko yónnee après waaw par GP bi waaw d'accord soo ko jotee rek nga def ma signe waaw ciao nga nuyul ma jëpp foofu. sama vidéo yi nuyu naa leen tey nag filet de bœuf laa leen andil soo bëggee togg filet de bœuf nag di nga soxla filet de bœuf poivron vert jaune rouge carotte oignon haricot vert ail ak sama ñaari àndandoo yi Maggi tablette ak Maggi Maman soo leen bëggee xam nuñ koy toggee nag nañ leen dem. Fama. kër ga. noo def. waaye wàcc nga. wàcc naa. naka sa journée mbaa sonn. ana Dabaaba. Dabaaba de maa ko ni xam nga taay damaa xew di dóoru jéeg day dóoru ma ne ko nag dóor gi moom damay xajal sax kenn moom ma libre mën a dóoru maay togg tey. ma ne ko na noppali ko waa. yaa ne ci waañ. maa ne ci waañ bi waaw. dugalal ma saag bi. xam nga Pafre. jabar ja Faati Mbaay am na doom. am na doom. man lañ tuddee doom ji. ah yow loolu nouvelle la de. man lañ ko tuddee. dañ ma koo defal surprise. moo tax ma defal la ko surprise. kontaan naa surprise bi moom rëy na loolu macha allah. dañuy dem toog nag ma préparé la ñu ndogu ba suur ñu dem ndokkeeli ji ko. déet Fama gaa ñëpp nga fa toog di ma xaar. léegi nag. xam nga liy yoon yow nekkal ci sa waañ on sait jamais gan bett la kër kenn du ko ub noonu ràpp bàyyi man ma dem féete fa yow ci fan yi nga préparé sa valise yóbbul ko. luy valise loolu yow duma la dal li dal mel dara appuyé la doo lay jël ndox doo lay jigéen góor. gaañaa nga fa yow booy dem nga ànd ak sa délégation yóbbu sa valise ah sa jëkkër nag lañ tuddee ah. góor lañ ko tuddee moom macha allah dina la nuru ci boobu. maa la ko wax bu la tuddee da ngay jël juróom-ñaari bu mu jël sa war na koy man na moom fu mu la buy ma xale ba dana ma jël ci lekk bu baax. waaw bëgg nga ko moom waaye war na gu mu rëy moom xamoo foo ko war a wan. Maggi moo leen doon may kooru biddew.